sama doom yi kaay ma laaj tur bi naka la. man de Njaga laa tut yow nag. man de ba jàmm gën lañ may wax dëkk bu ñuy wax bustaanu arifin fii xidmati xayril xaalamiina toolub gaa yi xam yàlla tey sax ci liggéeyal ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam laa doon laaj. man de dëkk bu guddee noonu aw tur xawma ko bustaan jaw daal laa xam te sa bakkan bu gudd bii di mel ni ñaari soorool yëli foofa la. laay xale bii moo xamadi dëkk bii de ñi fi nekk xamuñu ko xam naa de war naa soppeeku 1914 ba léegi am na téeméeri at ak juróom-benn ay étage ak i terrasse xam naa laa fay fekk. waa Kéemaan naka mu gaañ mu ngi cool. anu sa baay. paa bi dafa def benn yoole ko ma ndaw gaañ mais kay des. non bàyyil ma dem. waa xamoo fu mu dem. non ku yor du sëqët ku yore ko du tàggoo. waa baax na maa ngi dem. sama doom ana nga bawo. Baye jàmm gën man de magum dëkk bi laa doon seet si waaye fekkuma ko fi. wax nga dëgg waaye na nga góorgóorlu bu baax ndaxte yoonu ndaw du gaaw. jërëjëf Baye jàmm gën baax na maa ngi dem. xale bi ni mu waane jaaxal na ma. kan moo ñu woolu woon fii. man maa leen woolu woon ndax dama gis ne war ngeen ñàkkal kersa ku ne ba mu des seen mag ji ndax daf leen woo ci lu bon. déedéet waaye daf ñoo xas. astafurlah waaye lu asamaan taw suuf mën na kaa dee. déglu leen ma lan mooy njariñu xeex ak xuloo. bàyyi leen rek gone bu yoroo lu mu am jóomb ko. su ma sañoon li leen kii di wax ngeen def ko te mooy li leen jëmale kanam. dinoo ne si li ñuy jëmale ginnaaw. nekkal nit yaa gën a xam li lay kii di wax. Bustaan Jaw nouvelle génération lay doon xiiroog nga yoo nañ ko teg bañ koo doon xam nañ ci yéen fulla fayda ak fës jom nañ leen jug ànd liggéey dara waruñoo jomb comprendre lente dem lente jàpp lente mooy fierté Bustaan Jaw jàmm sante temps yi soxla naa moo nin quoi te jóobuma dara xaaral ma seet paa bi war a denc fii xaalis. dégg naa ñëwoon nga fi. waaw waaye nag fekkuma la fi woon. wax nga dëgg lu doonoon say tànk. lu jëmale dëkk bi kanam rek mooy sama yitte bëggoon cee taxaw man ak samay morom waaye xawma ci histoire dëkk bi lu bari. dëkk bii de moom kenn mësul jéem a def lii nga def. bopp sa bopp la ku ne bu xëyee ni mu seere boppam rek lay lijjanti. bokk na ci li tax dëkk bi ni mu mën a doxewu ko li ko dalee 1914 ba 2021 bii nga xam ne boo koy xayma wanaatoolu ci téeméeri at ak juróom-benn wala sax mu ëpp ko. ya téeméeri at nga wax de. waaw te li nga wax it du fi yomb. lan nga yaakaar ni bu ci nekkoon dina gën ci ñun. da ngeen a war a def ci seen bopp yi ne liggéey lu leen war la bañ a xaar kenn ci dara. da ngeen a gën seen yaay yi dem marché ak a ñëw wala da ngeen a gën seen baay yi dem tool ak a ñëw dem leen xool loo leen def. ndax ñi fi ne ak kóolute amul seen diggante bennoo itam defuñu ko
te xuloo ak xeex lu leen yomb la te ku jóg di def lu mel nii dañu lay xeeb te wax lañu gën a mane ka jëf. doguma la papa yi waaye lii nga wax su manqué ci kër gu gën a ndaw kër ga du dox waxuma laag ab dëkk. mi ngoog waaye nag lii ngay woote dinaa la jox ay secret yi ma la jox waa dëkk bi te mosuñu koo jéem a jafe bi ci njëkk mooy comme que ñun bay la ñuy def ñu fexe ba dëkk bi am tool ñu ubbil ko kees wutal ko compte bancaire saa bu nawet jotatee ñu jënd ci jiwu te buñ demee ba am lu mat magasin ñu ubbi ci magasin jël ci doomi dëkk bi ñaar teg leen fa ñiy jëndaat gerte gi ñor ci dëkk bi di ko denc bi ko ñaareel mooy ñu jël ci xaalisu banque bi fexe yóbbu kenn ci dëkk bi mu dem tukki. Mon beau village qui s'étend au bord de l'eau avec son beau feuillage. Ça va pas bës. taxawal koy seet. Munaas laay seet. booy seet munaas nii nga koy seetee xanaa seen yaay yaruñu leen. doom bu juddoo nuru baayam tuuma ak ndeyam jeex. lii yow man ngay gaaruwaale. Bustaan Njaw nouvelle génération lay doon xiiroog nga ñëw nañ ko teg bañ ko doon xam na seen fulla ak fayda ak fak joom nan leen jug ànd liggéey dara wër ñu jom comprendre nante gëmlante jàppalante mooy fii yàqi Bustaan Njaw jam sante